asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada maa ngi leen di nuyu lu bari di leen ziyaare tey ñu ñëwaat ci suñu laaju bis bi ci incrocio yi la bi yoon ñu war a indi lijjanti incrocio bii ci demande bi dafa wax ni è consentito attraversare l'incrocio in figura secondo l'ordine il veicolo C dopo il veicolo L ma prima del veicolo H mu ne li nga xam ne noonu la ñu war a jéggee incrocio bi ordre bii lañ war a topp nee na véhicule ci ginnaaw bu L demee ci la njëkk a tudd mais dafa ne ci ginnaaw bu L demee lay dem waaye nag prima mooy njëkk a dem véhicule H ci ginnaaw L lay dem waaye mooy njëkk a dem H déggal wax ji ci ginnaaw L lay dem waaye mooy njëkk a dem H baatu dopp ak prima danañ ko bàyyi xel ni ñu koy firee ci quiz yi vero la léegi nañ agrandir image bi gën koo xool dama am lu leen ci expliquer sax loo xam ne yaakaar naa ku ko bàyyi xel mën na laa dimbale ci quiz yi boo jëlee image quiz bi toujours dañoo wax ni incrocio bu fi ay oto daje incrocio a raso comme lii li ñuy woowe precedenza a destra bu fekkee amul ay tableau yëpp precedenza a destra mooy prévale moom la ñuy jiital destra nag am na ñoo xam ne dañuy am problème bu ñu tiimee écran bi ñu xamee destra bi sinistra destra mooy ndeyjoor expliqué naa ko ay façon yu bari mais façon bii tamit mën nañ ko jàpp da ngay jàpp ni oto bu nekk mur bi ko gën a jege mooy destraam kii mur bi fii mooy destraam kii fii mooy destraam fii L fii mooy destraam oto bu ci nekk am na trajectoire mooy yoon wi nga xamante ni ci lay jaar pour dem ci fi mu bëgg a dem yoon wi nga xam ne ci lay jaar pour dem fi mu bëgg a dem bu ñu jëlee L li mooy trajectoire am mooy flèche bu ñuul bii nii ci lii mooy trajectoire am ci ak L am nañ croisé fii ak lii mooy trajectoire am moom dana croisé ñaari oto yëpp léegi nga war a xool nag ku ci nekk sa droite sa destra kan moo la fa féete bu ñu jëlee xam naa kan moo féete mooy premier waaye damay jël ci d'abord ci bi mu njëkk a tudd moo lay jël léegi ci moom destraam mooy kii bu rouge bi def ci mur bi kan moo ko féete ci destra boo continuer rëdd destra bi rouge bi boo ko continuer kan moo fa nekk xam nga L moo fi nekk kon L moo nekk ci droite am kon ci du njëkk a dem L ndax L moo ko féete destra ci ndeyjoor boo jëlee L di auto bleu bi moom bu continuer moom destra muram a ngi nii di bu defee nii kenn newul fii ci destraam kon L moom vraiment lii rek lijjanti na L kenn du ko baare kon L mooy njëkk a dem bu L demee léegi ñu soo commencé xool ñaar ñi ci des ci ak kan moo ci war a topp ci moo ci war a topp parce que ci L moo nekkoon ci droite am L dem na tandis que boo jëlee ak boo ko defee ni boo ko tracé moom tamit ci moo koy féete droite kon ak mënut a njëkk a dem ci kon image bi noo koy quiz bi noo koy li nga lijjante mooy L moom it droite am libre kenn newul ci droite am mooy njëkk a dem ci moo ci topp ginnaaw bu L demee ndax bu L demee ci droite am day libre après nag bu ci demee ak moo fi des moom mu daal di conclure quiz bi nag difficulté bi nekkul ci loolu sax daanaka difficulté quiz bi mi ngi nekk ci paroles yi ci l'ordine di il veicolo ci dopo il veicolo L maanaam ci ginnaaw L ma waaye mooy njëkk a dem ak ci ginnaaw bu L demee waaye ci moom ci boppam mooy njëkk a dem ak loolu la wax loolu rek moo jar a bàyyi xel boo ko jàppee rek incha allah quiz bu ñëw da nga ko mën a résoudre di leen nuyu lu bëree bëri di wax ni ngeen continuer di abonné ci chaîne yi surtout nag chaîne YouTube bi nga xam ne dama koy signaler toujours chaîne boobu moom vraiment vidéo yi fa nekk bëri na ëpp na 300 vidéos ba pare bu ci nekk expliqué nañ ci explication yu àgg incha allah bu ngeen ko toppee rek da ngeen ci gis seen bopp bu baax a baax jërë ngeen jëf benn yoon.